أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كرامي راشدا ومرشدا وفكرة النبي وحلبي أرشدا. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di ñaanal sëriñ Muntaxa xalifatul muridin suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xamante ni naal na ko liggéeyal ko Seexul Xadim suñu borom defal ko si lu kawe njortam ak mboolem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba li nga xamante ni naal nañ ko si toolu lislaam suñu borom defal leen ci li kawe seen njort di ñaanal sama sëriñ suñu Seex Astu Mbay suñu borom yàggal ko fi lool ba yéene gi nga xamante ne am na ko ci toolu lislaam bi suñu borom defal ko itam lu kawe njort. ñu ngi leen di dalal fii si seen Xaadim Rasul TV di seen bi nga xamante ni dafa jox léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni moom moo tudd yóbbalu koor ñu ngi koy fas yéene def si laaj ak tontu ci wàllum diine. kii ni ab mbokkum taalibe la nee na day laaj sëriñam bu mu jébalu ak waajuram bi ko jur day laaj ba xam kan moo si gën a yey mu def ci moom, maanaam ci ñoom ñaar kan moo gën a yey muy def ci ñoom daal ay teraanga si waajuram bi wala sëriñam. ñoom ñëpp ko yey ñoom ñaar ñëpp ko yey ñoom ñaar ñëpp ko yeyoo ñoom ñëpp ñoo ko yey ñoom ñoo yeyoo nga def ci ñoom. am na sax ñu ne li xam naa dañ koy jàppee xadis ñu ne baay ñett la, mooy baay ji la jur ak baay ji la may soxna ak baay ji la jàngal. nee na nag bi la jàngal moom moo gën ci yow te dëgg-dëgg bu ñuy xool ab sëriñ bi jeex itam ci nit mu ëpp solo jeexitu waajur ci doom. màkkaan muñ déggee moom mi wax ni moom maanaam sama sëriñ ak kam lay jiital ci ak ci sama waajur, maanaam sëriñam ak kam lay jiital ci ak ci waajuram, ndax waajur yaram ba lay yittewoo mooy naa lekk naa naan naa wér, te sëriñ bi nag ruux bi lay taxaw te ruux bi daa mel ni mooy ndabu yaram bi. kon mi ngi wax ni yaram bi amul solo waaye ruux gi moom mu am solo te it ruux gi moom lañu war a toppatoo. waaye li jublu wax nag mooy akkam kenn ku nekk akkam kenn waru cee fel dara, maanaam ak ci waajur geeg ba ci ak sëriñ bi waroo ci dindi dara. li nga war a defal sa sëriñ defal ko sa sëriñ, li nga war a defal sa waajur defal ko sa waajur. ab sëriñ dañ koy topp waaye waajur dañ koy baaxee am ci moom cofeel am ci moom yërmande waaye waajur dañ koo baaxee am ci moom cofeel am ci moom yërmande. sëriñ nag maanaam topp ay ndigalam moom moo leen boole, mooy su la joxee ndigal nga def, su la teree nga bàyyi. waajur nag moom danga war a am ci moom ñewenteel, am ci moom cofeel, am ci moom yërmande ba taxawu ko si lépp loo xamante ni dafa dox sa diggante ak moom. kon ñoom ñaar ñëpp war nga leen jox seen ak moom mat sëkk. waa yóbbuli bis bi tey kàddu ndénkaan la bi Sëriñ Tuuba jox mbokk taalibe yëpp. Sëriñ Tuuba nee na ngeen yéene ñëpp jàmm tey sàmm seeni kàddu, na ngeen farlu te am fayda, na ngeen laabiir tey tànn ay àndandoo, bu leen iñaan, bu leen siis, awur leen si siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc mukk.
bu ngeen jugee fii ba dem ca réew ma bu leen def fu leen neex dem bu leen def lu leen neex def bu leen def lu leen neex wax bu leen def lu leen neex lekk bu leen defit lu leen neex naan lii ma leen dénk ku sàmmoonteeg moom dinaa la sàmmal sama bopp ba jafal la loolu mooy dénkaani Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni defoon na ko mag ña ca Jolof yàlla na yàlla nangu suñu koor te defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Merci.